ndax am na ay saxaaba yoo xam ne dañoo mës a daw ci xare wan yenent bi ginnaaw lan moo waral loolu ak ndax seen daw boobu dafa am lu mu wàññi seen daraja am lu mu wàññi ci seen cër biñu am ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa am ay borom xam-xam yoo xam ne lëntal moo leen tax a jóg ay nooni lislaam lañ dañuy jël ay aayaat di ci tabax seeni lënt loolu nag des na ko leeral insha allah mooy aaya bi suñu borom di waxee ni is tusiduna wala taluna ala ahadin war rasul yad'ukum fi uxraakum ba ni aaya bi jeexee aaya bi di aaya 153 ci suratu ali imran aaya bi dafay saxal ni am na ay saxaaba yoo xam ne keroog dañoo daw ca xare Uhud léegi nag dama see dégg benn borom xam-xam boo xam ne foo natt caay-caay gi rek weesu na ko bëgg a jam saxaaba yi tax na mu ne ndax bokk na ci ki iqraar ne daw na ci bis boobu mooy Seydina Omar ibn al-Khattab léegi Yaasir al-Xabis mi nga xam ne saa bu duggee ci saxaaba yi njombe lay wax ci ñoom nga xam ne kuréel goo dem rek am nañu baax am nañu bon moom ñi gën a bon ci siiti ci la bokk moom mooy saxal ni Seydina Omar daw na te yenent bi dafa wax ci xadis dafa bokk ci bàkkaar yi gën a rëy muy asabul mubiqaat bàkkaar yi nga xam ne day waral sax nit ki alku mbëgalub yàlla dal ko muy daw bésu xare waaye ab kàccoor mënta weesu di dugg ci alquran di jukki li la neex di bàyyi la neex dëgg la am na ay saxaaba yi daw keroog ca xare Uhud te dara yóbbewu leen ko lu dul mooy ndigalub yenent bi rawatina ba leen yenent bi tegee ca fam leen teg ne buñ fa bàyyeekoo ba ay ya ca aju def nañ vidéo ci xare Uhud léegi nag daw boobu ñu daw ndax dafay dugg ci bàkkaar yi gën a rëy déedéet dafay dugg ci bàkkaar yi gën a rëy waaye yàlla jéggal na leen ko te yàlla fi mu leen ko jéggalee mooy ci biir alquran continuel aaya ba ci kanam boo demee ba ci aaya 155 yàlla mi ngi wax ne inna alladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama stazallahum seytaan bi ba'di ma kasabu wa laqad afa allahu anhum inna allaha ghafurun halim lii la yàlla wax yàlla nee na ñi nga xam ne keroog ba ñaari kuréel yi dajee muy yéeféer ak jullit yi di xeex am na ci ñoo xam ne dañoo daw ba yenent bi di leen woo naan leen ilayya ibadallah keroog ca xare Uhud nee na ñooñu nag seen daw bi dara yóbbewu leen ko lu dul seytaan moo indi jax-jaxal seen xol ba gëm la leen ne rey nañ yenent bi ak ya ci aju ba tax ñi daw beneen ba ca topp it bokk na ci li tax ñi gañe leen mooy fi leen yenent bi teg moo tax falyahdari allazina yuxaalifuna an amrihi an tusibhum fitna aw yusibhum azabun alim ñi nga xam ne dañuy wuute ak ndigalu yenent bi nañ moytu te loolu dafa valable ba suñ jamono tey lépp yenent bi dig la moytul di wuute ak ndigalam day tax suñu borom mbugal la yàlla ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam buñ dogalee mbir amul benn jullit bu ci war a wax c'est-à-dire wala nii laa koy defee wala nii laa ko bëggee déedéet wa ma kaana li muminin wala muminatin iza qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara min amrihim yàlla ak yenent bi lépp lu ñu digle sam'an wa ta'ala la sant dégg nañ te dinañ ko jëfe dégg nañ te dinañ topp li ñu wax léegi nag saxaaba yooyu daw mun nañ bañ a tudd seen tur kenn ki nga xam ne xëy na moom moo waral waxtaan bi muy Seydina Omar ibn Khattab nga xam ne foo nag ci njàmbaarte weesu na ko moom moo saxal ni bis boobu de daw naa ba yëg ci kaw montagne léegi nag Yaasir al-Xabis bu waxee aaya bu njëkk boobu rek taxaw fa ñëwul ci kanamu aaya bi leeral fi leen yàlla jéggalee ak leeral tam li waraloon daw bi waaye surtout leeral ni yàlla jéggal na leen waaye bëgg a taxaw ba pare xadis bu muy istidlaaloo gëmu ko lan moo tax gëmu ko mooy saa bu ko arrangé lay jël xadis yooyu xadisu yi nekk ci kutubu ahlu sunna ngir caaxaan yi muy tabax mu mun ko cee saxal waaye gëmu ko aslan léegi nag moom liy weddi waxam ji mu ngi ci biir alquran mooy yàlla moom moo leen jéggal wala qad afa allahu anhum léegi la moo tax lii di ko wax léegi nag dafa am ñoo xam ne man jàppoon naa ni dépassé nañ fi ñu leen di manipuler ci alquran te lii nii du Yaasir al-Xabis rek moo koy def mais ñi nga xam ne sax ay malahit lañ ak ñi nga xam ne ay mudallisin lañ dañuy lëntal yenn saa dañuy utiliser ay mel nii pour jam saxaaba yi ñoom nag saxaaba yi taxu leen jóg li ñuy def mooy dañuy mere mag duma xale yenent bi ci boppam lañ gëmul yenent bi ci boppam lañ bëgg a jam ñu koy jaaree ci saxaaba yi moom ngay gis ñenn ñi di weddi ay saxiixul Buxaari ñenn ñi di weddi ay ahadis yenent bi lañ bëgg a weddi xamuñ fu ñu koy jaaree rek ñu koy jaaree ci saxaaba yi ak ahadis yi waaye wallahi yenent bi leen tax a jóg moo tax ngal la nañuy jàngiwaat tafsir gëstu jiwaat asbaabu nuzuli te aaye bu ñu indil pour nga mën a firi alquran ngal la alquran tafsirul quran bil quran tafsirul quran bi sunna tafsiru sunna bi aqwali salafu saalih ngal la nañuy dajale yii di gëstu aaya xoolal aaya bi ko jiitu aaya bu mujj sababu nuzul bi ndax am na sababu nuzul lan la ci kutubu tafasir yi wax yenent bi ndax am na ay ahadis yoo xam ne ñoom ñoo firi aaya bi ndax bëri na ci ayat alquran yoo xam ne am na ay xew-xew am na ay ahadis sababul wurud dafa am solo nit ki da nga ko war a jàngi mais malheureusement la ëpp ci nit ñi duñu gëstu duñu jàng dañuy dégg tëll rek na damm na lii moo tax toujours may invité rawatina ndaw ñi rawatina ñu nekk ci réseaux sociaux yi rawatina di jot ay vidéo muy bàyyeekoo fu ne ngal la na ngeen gëstu ji ngal la na ngeen am ay maraaja yoo xam ne ci ñoom ngeen di dellu bépp aaya bu leen lent ñu leeralal leen kon aaya bi daal lii la ci yàlla di wax Yaasir al-Xabis ak malahid yi nga xam ne rawatina ñu nekk Égypte ay waxi caaxaan dong la ñuy wax waaye alquran moo leeral yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu